leen partager ak abonné yi di xaaruñ ci information yi am solo. macha allah comme ni ma koy waxee Diaz Pro waxtaan bi nag fii lay xewee saa su nekk sur Setsima TV. Diaz ñu woyee li nga xamante ne moom mooy xew ci internet bi ndax ku ne xam ne toll nañ jamono ji nga xamante ni nii moom actuellement l'heure est grave ndax li ko waral mooy que ne waxuma sax doomu Sénégal waaye ay doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew ñoom ñooy yàqante ñooy xasante ñooy saagante waaye tamit nag ñi nga xamante ni bii tey ay référence lañ tey ñoom ñooy wan li nga xamante ni moom moo di xale yi nga xamante ne du yoon mooy ki nga xamante ni moom moo di Kaliphone Sall digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou Dash mi nga xamante ne bii boobee ba tey ña ngay xëppante ay asib fi nga xamante ne moom moo di ci internet bi naka nga jàngatee loolu Nabou Dash kii Kaliphone Sall mi ngay yàq lu mel ni xeme ki nga xamante ne bii moom moo di Nabou Dash waaye Nabou Dash tamit bàyyi ko benn yoon la ko waral nag mooy ay audio yi nga xamante ni bii Nabou Dash da ko jëloon daal di koy envoyé ki nga xamante ne moom moo di Kaliphone Sall ci affaire ëmb yooyu affaire Kaliphone Sall daal di koy teg naka nga ko jàngatee. waaw jàngat ba ci am rek mooy que ñoom ñaar xëj na ñoo ko déggoo pour mu teg ko wala boog daf ko envoyé moment bi mu koy envoyé dañoo ne ci jàmm ñu dem ba xëy xulo mu teg ko ñaar yooyu rek moo mun a am ñaari version yooyu wala mu nekk benn politique ba nga xamante ne Nabou Dash daa am ci ut pour kii teg ko. ñu nekk politique de communication. waaw mu nekk benn débat ba nga xamante ne juste que daa am lu muy ut ci feneen wala boog dafa bëgg a lay ka ne audio yi dafa fuyete wala dara comprendre ñaar yooyu moo mun a am mooy que dafa déggoo moom pour mu partager ko wala ñu xuloo kii xamal ko loolu partager ko. li ma ci jàngat rek mooy que bu fekkee côté dañoo jote mu partager ko mooy que nit ñi nañuy def attention ci seeni ànd ak seeni déggante. parce que nit day soppeeku comme jaar. nit day bittër nit ku comme jaar fi jamono toll. et puis tey nit ku nekk ci réseau te ci réseau bi mu nekk nekkoo fa lu dul wax lu ñaaw wala kaa jarul jëflanteel. d'accord waaw jarul jëflanteel ba muy am sa audio wala buy am sa audio na doon la nga xamante ne waxante jàmm la ngeen yem foofu wala liggéey ngeen yem foofu moo dañuy profité ci yenn action ya nga xamante ne mun naa yàq dundu doomu aadama. man noonu laa ko jàngatee et puis ku ci mel ne ay Kaliphone ak ñeneen jaruñu seqanteel yenn affaire yi parce que lu am ci yow ëllëg mu nañ ko exploiter. ngir bëgg preuve Kaliphone Sall waaw Kaliphone ak ñoom ñëpp ñu ne ci réseau yi di wax lu ñaaw. mais Dia ñu ne ci réseau yi du ñëpp wax lu ñaaw de li nga xam ne ñu ngi Sénégal fii. dama ne ñoom ñëpp ñi nekk ci réseau yi di wax lu ñaaw. ba tey waxuma ñu ne man ci réseau laa ne yow ci réseau nga nekk. am na ñu ne Sénégal yi nga xamante ne dañuy wax lu rafet. di def lu rafet bu génnee da nga leen di naw ci liggéey bi ñu nekk. mais am na ñoo xam ne fu ñu waxee nga ne cim. léegi nag ñoom jaru ñoo jëflantal ay audio yu jëm ci waxu nit wala lu jëm ci sa wax wala lu jëm ci sa vie privée comprendre nga tey Nabou Dash tey boo koy seetaan ci internet bi di ko xool comprendre nga doo bëgg a jëflante ak moom. parce que fi mu toll la ci communication ak fi mu nekk comprendre nga booy fi nekk baaxul te Sénégalais yi dañ leen di ragal wala ñu rus leen a wax loolu fi nekk baaxul mooy que gis nga nit li sa vie privée ak li ngay dund ak li ngay seq keneen loolu yàlla daf la ko muural nga war koo sàmmal sa bopp. man loolu laa gëm man du yàgg ba ma jëflante ñoom lu jëm ci yëfi keneen wala leneen wala suñu seqee liggéey la ñuy seq ku nekk pare ci quoi mais am na nga xamante ne boo ko egg fekk ñoom benn un jour viendra mun nañ jël say audio sànni ko te loolu moo xew nii. mais Dia partager des audios tamit c'est exagéré parce que nit ki jox la loo xamante ne privé la bi ngeen koy wax wala bi ngeen koy def yéen ñaar yéen fekkoon mu jël ko nag te ko daj ci internet bi loolu tamit yoon la. waaw xam nga Nabou Dash ak Kaliphone ku leen di wax rek ñoom ñaar nga mën a wax ne ñoo yem. ñoo bokk li ñuy def quoi. ñoo bokk seeni cas ñoo bokk seeni partage léegi ñoom ñaar ñoo ko séq. ba yàlla nattu leen ci loolu. léegi nag li may wax mooy que bu fekkee benn sénégalais ba nga xamante ne la mosut a def loolu wala xamul loolu. kooku mun nañ taxaw ko ne wax dëgg yàlla nattu la ci moom. mais pour man Nabou li mu def moo ko tey. parce que pour man li mu def moo ko tey. Nabou Dash li mu def moo ko tey wala Kaliphone li mu def. Nabou Dash li mu def moo ko tey Kaliphone li mu def moo ko tey. kon da nga jàpp ne deal la ñoom ñaar. ñoom mais maanaam dama ne Nabou Dash tey. même bu dul diil li mu def moo ko tey mooy que naka ngay jëlee audio yoo xam yu jëm ci yow la wala jëm ci keneen nga di ko partager nit mais xalaatal que ne un jour viendra mun nga am ak kooku problème wala un jour viendra mun nga am problème mu partager ko. waaw man tey su lu ma doon wax lu ñaaw ci nit wala ma séq ak nit la nga xamante ne jarul partager ma koy yemal sama biir. téléphone yii ak suturas doomu aadama ñooy téléphone yi ñàkkul ku yor téléphone mu ngi cee def la nga mus nga see def la nga xamante ne bëggoo woon mu génn. comprendre nga léegi nag téléphone yi ak suturas doomu aadama. moo yem nit am na fu muy toll. sutura si la yàlla sàng ci yow mooy ni nga juddoo ak fi nga jaar. comprendre nga mais yeneen yi des yëpp sa sutura yooyu loo war a denc la. comprendre léegi yàlla sutura sim la juree ba ni nga yàlla bi nga nekkee xale rek
moment boobu dafa am sutura bu des ci yow. mooy bi ngay nekk xale di def yaramu neen di génn ci mbedd bi dafa am sutura bu des ci yow bi nga màggee la mottali sutura soosu mooy sàngal la say cër. comprendre nga fexe ba def ci sa xel ñun ñu ngi sol yére mais ñun sàmmul suñu cër de yàlla moo ñu sàmmal suñu cër parce que moo def suñu esprit que ne dañoo war a sàmm suñuy cër ba ñu jël ay yére di sol gëmloo ñu ne li nekk ci yéen dafa am lu ne ci yéen nga xam ne awra la kenn waru koo gis ngeen sàmmal ko seen bopp noonu la téléphone yi mel téléphone mu ngi la nga xamante ne fii buñ ko partagé woon àdduna tukki ku ci nekk sa téléphone bi nga yor wala boog mun amul benn jour boo deful lu bon ci sa téléphone wala lu ñaaw moo xam nga supprimer ko moo xam nga garder ko léegi nag loolu ñun ñëpp mu ngi dox ci ñun mais duñ ko partagé kenn léegi boo demee ba partagé ko kenn rek yu doo nit d'accord mais doo nit parce que ki nga maanaam ñun ñuy ànd nii c'est comme da ngay xëy sax yow sa kër nga jot ak sa papa waxantumaa nag ñi ne ci mbedd nit mun nga jot ak nit mu bu fekkee xel mu ñaaw la yor li muy njëkk a xalaat mooy li nga ko joxoon wala li nga ko waxoon. mais est-ce que Dia tamit li ci gën a garaaw mooy. maa ngi ci dégg affaire ëmb. waaw ci benn ancien ministre boo xamante ne bii moom moo ko ëmbaloon. mu yàq ëmb loolu tamit est-ce que tamit Nabou Dash am ay doom yàgg am ay jëkkër est-ce que tamit loolu bu ko ay jëkkëram déggee wala doomam déggoo ko aussi du nekk loo xamante ne lu garaaw la. waaw est-ce que yàq na ëmb. dañ ko fay 100 millions. waaw mais est-ce que moom bi muy ëmb bi est-ce que xalaatoo na ne dina dem ba yàq ko comprendre nga. l'essentiel bi mooy que ëmb na ëmbam moom moo ëmb ëmbam ñun ëmbuñu. moo ëmb ëmbam bu ko neexee yàq bu ko neexee bàyyi maanaam daan yi ko yàlla di daan ak li ko yàlla teg moom la koy teg mais l'essentiel waruñoo toll fa nga xamante ne dañuy dem ba doon jullit en tant que jullit dem ba yàq ay ëmb loolu waruñu bu ñu xoolee ci côté diine. mais loolu tam est-ce que du influencer yenn xale yi nga xam ne ñu ngi suivre TikTok bi gis nañ ne Nabou Dash yàq na ëmb man tam su ma amee. waaw Nabou Dash yaakaar moo yàq ëmb xale yàq nañ ëmb bu yàgg comprendre waaw dañ bàyyi sénégalais naan day man am na yoo xamante ne influenceurs yi kenn seetaan leen am gars yi bul foog ne ñëpp ay seetaan influenceurs yi bul foog ne tamit nit ni mu lay seetaane noonu la lay toppee nit mun na la seetaan ngir da nga bon comédien lay gis comprendre nga nit mun na la seetaan ne diw dafa sañ de mais du la topp ci sa jëf-jëf booy laataa ñoo seetaan Nabou Dash ñoom yàq nañ seen ëmb ñoom waaw booy ñoom yàggat nañ parce que tey am na fu bëri fooy dugg wala fu bëri looy def ak lu bëri looy naan ak lii yow yàq nga sa ëmb bu yàgg comprendre mun nga yàq ëmb te doo naan dara waaw boo tolloo ci ay mois mun nga def buru yoo xam ne yàq na sa ëmb bu yàgg yow te yëgoo ko comprendre mooy l'essentiel bi mooy que ñoom kenn topp leen influenceur kenn influencé wul kenn seen bopp lañ topp rek def naka su dul noonu mais boo juree sa doom mu nekk ci biir kër da nga koy yar ba nga xamante ne mun na seetaan te du leen topp waaw mais daal ñoom ñoo yem ak muy Kaliphone muy Nabou Dash muy keneen ak keneen mais seen jikko la. guerre bi ñoom ñaar lan la mën a maanaam yan inconvénient la mën a indi ci nekk ci TikTok bi. waaw mais du am parce que ñaar ñi saagante kii bu saagee kii wax lu ñaaw kii wax lu ñaaw ci góor ak jigéen est-ce que tamit góor war naa mën a topp jigéen bu mu sës tamit. waaw xam nga problème bi mooy que dafa am ñaari intérêt yu ñuy sàmm ñoom. ci biir TikTok bi dafa am ñaari intérêt bu ñuy sàmm ci seen xuloo mooy am ci visibilité am ci visibilité am ci ay abonné waaw audience waaw mooy am ci visibilité am ci abonné mooy boo génnee ñu ne diwa ngi nii ak sañ ak say abonné yokk léegi nag ñoom kaa bu ñu jekk moom ñoom ci ay kaa la ñuy dund loolu dérange wu leen xëj na peut-être ñi seetaan wala seen mbokk yi nga xamante ne parce que mbokk boo gis wala catégorie boo gis rek am na ci biir mbokk ñi nga xamante ne am na luñ jomm léegi nag jomm moo nekkatul ci doomu aadama yi nit da nga war a dund ci personnalité mu ngi commencé ci jomm naa lii loolu lay waral ñu naan diw dafa am personnalité léegi maanaam ñu ne ci TikTok bi yëpp di saaga wala di wax naka suñu noonu personnalité moo nekk ci ñoom moo tax léegi ñoom sañ-sañ la ñuy am ak lu ñu def garaaw parce que amatuñ personnalité. mais loolu lan la mën a yàqal ci Kaliphone parce que gis nañ fi beneen cas bi nga xamante ne amoon na fii muy diggante Mame Ndiaye Savon ak ki nga xamante ne bii moom moo di son bu Télécom mais dañu gis ne son bi benn communiqué la def pare na ci après Mame Ndiaye dañu gis ne mooy wax parce que góor warul wax bu bari. mais on a vu que ne Kaliphone Sall chaque jour bu Nabou Dash defee mu tontu li nga xam ne moom moo di wax loolu lan la ko mën a yàqal. waaw non li mu ko mën a yàqal rek mooy que xam nga ñoom yàqul nañ bu yàgg. ah bon waaw parce que yàqul nañ bu yàgg mooy que kilifa yi doon jëflanteeg yow te baax. ñoom ñooy moytu quoi. wala nit buy jëf xanaa xamuloo nit dina jëflanteeg yow fekk yow yàqal nga ci moom bu yàgg ci sa bopp. mooy que yim la doon wax ak secret yi mu doon wax da koy téye. parce que day xalaat que ne mën nga jaar ak moom comme kii fi mu jaar ak moom. waaw mooy ñi nga gis ci réseau yëpp tey dinañ am nit ñu am fulla ñi dañ leen di perte comprendre am na jamono foo toll woon rek mu doon gis ak Serigne Bada Kéemaan mais am na moment yoo xamante ne am na fu muy toll
dama retiré wu bàyyi ko mu dem. lu tax parce que dimension yi mu nekk ma nekkuma dimension yooyu. d'accord waaw dimension yi mu nekkoon ma nekkuma dimension yooyu quoi. parce que man yoon quoi. waaw bokkuñu yoon parce que dinay toll fa nga xamante ne nit ñi dañ lay jaay ba lu la neex ngay wax. te man bëgg naa di dund ci dëkk bi man soxla ma tukki quoi bu muy tukki du tey soxla wu ma génn dëkk bi ba muy génn du tey. wala su ma génnoon tey même bu ma demoon États-Unis bu ma fa def une semaine damay dellusiwaat continuer sama dëkk parce que fii laa gëm. mais l'essentiel bi mooy que ñoom ragaluñu dem beneen réew di wax lu ñaaw seen réew. bañ a dellu si seen réew. mais man am naa gàcce boobu parce que dama fi bàyyi ay mbokk ya nga xamante ne ñu ngi ci biir dëkk bi même bi may ne bitim réew sax daaw ma def loolu. comprendre nit nag da ngay am loolu mooy que da ngay bëgg a dugg sa dëkk parce que ñaar moo am. dund ñëw dee ñëw mooy boo nee bitim réew. dund ñëw dee ñëw. mun nga dund bañ a ñëw mais boo dee di nga ñëw. comprendre léegi nag booy ñëw nag na nga ñëw ci amin bu rafet. moo tax boo nekkee ci réseau yi del wax bu rafet. ay Californie ñoo ñëpp am na nit ñi nga xam ne du leen considérer comme doomu aadama. man pour man ñu ne ci réseau yi de kaay dañoo dof. ñoom ñu ay dof non wérul